أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أئمة الشيخ اغدري لنا بهذا المعذر ولتحتفي بنصرة تأتي لنا بصبر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي عليه صلاة الله ثم سلامه تحول لسان الدهر لا تلجلج ñoo ngi leen di siyaar di leen ndokkeel kenn ku ci nekk ci turam ak jëmmam di tëbbu ci yéen di sàkku ñaan ci yéen ndax amul benn sikki sàkk ne ay wàll yu ngeen ci tànne fi yàlla ñoo ngi gërëm Seydi Gassama ci fàttali bi nga xam ne fàttali ñu ko ziyaar bi nga xam ne amuñ lu ko ëpp ndax Baye waxoon na ne Seydi Aliou Cissé na wax taalibe yi nañ ko liggéeyal ndax yàlla amul dara lu gën a kowe liggéeyal ko kon ci liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci la ñuy amee bépp yokkute ci saahir ak yokkute ci baatin yokkute ci jëmm ci xel ci xol ak ci ruux lépp loo bëgg ci neex-neexu àdduna ak neex-neexu àllaaxira rek mu ngi ci liggéeyul Baay wax na ne wa qadimun saara qutban mufradan xaalil makaani bari na kuy liggéeyal Seexu Tijaan ca sirru xidma ba ci la mujj nekkee xutbu boo xam ne bu wéet la xam ne amul morom ci jamono kon xidma mën na yéegal nit ci xutbaaniya kon loolu rek doy na ngëneel ci xidma te Baay wax na siyaara mooy siyaada mooy dolleeku kon nag comme ni ko Cheikh Souleymane waxee rek kenn ku nekk na nga xam ne buntab dolleeku ubbeeku na te tëjaluñ ko kenn kon nag ku bëgg rek yoon waa ngi noonu kon yàlla may ñu te xiir ñu mën cee def waaw kenn ku nekk bul xeeb li nga yor lu mu mënta ko doon rek def ci bu ko defee yàlla mën na di la dolli ba jamono bu nekk rek ngay gën a am lu ko loo xam ne danga ko ci gën a mën a yokk kon nag yàlla defal ñu tawfiix ba ñu yegg ci ak jàmm yàlla may ñu def lu ëpp lu ñu defoon daaw ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy bañ a guddal comme temps bi moo ngi dem darsu yi comme niñ ko doon defee rek ci diwaan Tayyibul Anfas lañ nekk ci jaamiwu jawaami bu ñu mujjoon jàng foog naa xarfu jiim la woon kon tey ñu ngi jël xarful xaa mooy mina sayxiyaatil maadixiina rabaahu fa yusnihi min baadil xudubi rawaahu comme niñ ko waxee woon rek xasida yépp ci diwaan boobu Seexu Tijaan la ci bàyyi di tagg di ci wax ay mbiram nga xam ne xasida loo xam ne dana buurloo xaalu taalibe bi dana ko yokk mbëggeel dana ko yokk shawq dana ko yokk tamit góorgóorlu ci yàlla dana ko yokk itam muy mën a xaatir ci Seexu Tijaan ak may yi nga xam ne moom la ko yàlla may radiyallahu anhu waaye dafa wax ne yaati mina sayxiyaatil maadixiina rabaahu mu ne yaat yi dana dikkal rabaaxu tonu mooy ay bénéfice ay may yu tukkee ci yàlla dana dikkal almaadihiina taggakat yi mina sayxi ñu jógee ko ci sëriñ bi muy Seexu Tijaan radiyallahu anhu mu ne ñi nga xam ne dañuy tagg Seexu Tijaan dana am bénéfice boo xam ne ci Seexu Tijaan la leen di jógee fa yus nii yi bàyyi ne fa yus nii yi dana ko tagg moo tax ñoom taggkat yi am na ci taggkat boo xam ne
te mooy man dana ko tagg rawaaxun ngoon min baadil xudu wi gannaaw suba maanaam dama koy tagg suba ak ngoon ci tagg Seexu Tijaan laay dëkk parce que xam naa ne tagg Seexu Tijaan bépp a ngëneel rek mën na ca bàyyi ko bu ko we njort moo tax wa yusnihu ruuxi summa xaxliya baadama sanaawu fuwaadi summa nafsiya tartaaxu bàyyi ne fa wa yusnihi dana ko tagg ruuxi sama ruuxu summa xaqliya topp sama xel baadama gannaaw bi nga xamee ne sanaawu tagg na ko fuwaadi sama xol summa nafsiya topp bakkan bi tartaaxu dana saatagaay dana kontaan bàyyi ne damay tagg Seexu Tijaan ci suba ak ngoon waaye damay tagg Seexu Tijaan ci sama ruuxu damay tagg Seexu Tijaan ci sama xel damay tagg Seexu Tijaan ci sama xol loolu nag mooy sawarloo sama bakkan bi loolu mooy sawarloo sama bakkan bi mooy jëmm ji an nafsu kal jismi kon tagg ak yëg la waaye tagg ak maanaa la tamit tagg ak yëg gi mooy comme ni ñuy jàngee bayti hasbi bihi wa bita hasbi bi Shaykhi Tijaani xam nga loolu dafay neex ci sa xol bi dégg nga di yëngat sa xel mi muy mën a xaatir bu ko defee anwaar yi di wàcce ci ruuxu gi loolu nag mooy tax jëmm ji di mën a sawar waaye am na beneen maana tagg gi ngay tagg Seexu Tijaan ci sa ruuxu nga xam ban nisab la Seexu Tijaan am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu ruuxu fan la correspond ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xel ak ci xol maqaama yooyu boo koy xaatir di ko yëg muy wàcce ci sa xol bi dëgg-dëgg loolu dana buurloo sa bakkan bi jëm loo ko ci xaal yu koy moo tax wa yusnihu ruuxi suma xaliya baadama sanaawu fuwaadi suma nafsiya tartaaw bàyyi ne fa lastu ara mustaxsanan xayra wajhihi wa man bi luxyaawu fa saakal falaawu bàyyi ne fa lastu déet man ara may gis mustaxsanan luñ rafetal xayra wajhihi lu dul jëmmi Seexu Tijaan gisuma dara lu rafet lu dul jëmmi Seexu Tijaan Seexu Tijaan rek moo rafet dara rafetul lu dul Seydina Seex moo tax moom li muy gis lépp taari yàlla yi la waaye taari yàlla yi fan lañ koy gisee ci jëmmi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ndax kooku moo taxaw ci maqaama ahmadiya nag lépp loo xam ne lu jëmmaku la rek moo ngi noonu moo tax Baye waxoon na ko xalifatullaahi fi ardin li saalika man raakum qad raa rabbal bariyaati mu ne ko yow yaay xalifa yàlla ci suuf moo tax képp ku la gis rek gis na borom mbindeef moo tax dëgg-dëgg boo bëggee yegg ci jëmmi xam dangay xam lan mooy saayiru Seexu Tijaan boo xamee saayiru Seexu Tijaan rek dëgg-dëgg àgg nga ci aynil maarif waaw moo tax mu ne gisuma lu rafet xayra wa ci waman ana kan kaaka lii neexal na ma bi luxyaahu ci ak dajeem ana kan moo may ma dajeeg Seexu Tijaan fa saaka loolu alfalaahu mooy texe ana fan lay jëlee dajeeg Seexu Tijaan daal loolu moom mooy texe jëmmi texe mooy nga dajeeg Seexu Tijaan radiyallahu anhu te waxoon na fal habdu xat laqiya xaynal ilmi wa jaawul ismu bi dooni wax mi jaam bi dajeeg nag jëmmi xam-xam ndigal ñëwal na ko ci lu dul benn defle kon dëgg-dëgg dajeeg nag jëmmi Seexu Tijaan yi mu ne xamaltul la si tan dëkku radwa bi xamlihi min anwaahi taxyaamin wa matfu keraaw bàyyi ne xamaltu xenu naa allasi mbóot maa moom mbóot ma nga xam ne tan dëkku dana xar radwa doj bi ñuy wax radwa nga xam ne benn xeer la ci Madinatul Munawwar bi xamlihi ci ak xenoom xenu naa mbóot moo xam ne bu ko radwa yen woon ak li muy dëgër dafay écrasé wu dafay mujj di nekk poussière comme ni nga xam ne tóoru Sinaa noonu la nekk woon poussière radwa benn xeer la ci Madinatul Munawwar yonent bi wax ne xudsu xaddasahullaahu
radwa radiyallahu anhu wa uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu waaw yonente bi dafa ne xudsu te lim ci namm rek mooy tuuru Sina yàlla dafa koo sellal waaye radwa yàlla dafa koo gërëm waaye uhud nag xeer la boo xam ne dafa ñoo bëgg ñu bëgg ko dafa ñoo bëgg ñu bëgg ko ah waaw kon benn bu ci nekk rek am na maqaamu bu mu tolloo xudsu qaddasallahu sirruhu radwa radiyallahu anhu uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu uhud nag wenn xeer la boo xam ne dañu wax ne moom xeer yi ci àdduna bi yëpp moo ci ëpp am na ci gis nii gis am na xeer yu ko ëpp yu bari waaye nag moom la mu samp ci suuf moo bari waaw la mu samp ci suuf loolu moo bari moo tax moom moo ëpp xeer yëpp dégg ngeen boobu nag dëgg-dëgg mooy jëmmi maqaama xilaafa moo tax kooku yuhibbuna wa nuhibbuhu dafa ñu bëgg ñu bëgg ko moo tax mu ne yenu naa min anwaahi taxyaamin ci mbir ci xeeti mbëggeel dégg nga loo xam ne bu ko radwaay yenu woon dana nekk poussière mu ne ko wa mat fu ko tagga sa yow Seexu Tijaan raaxu ñoll la damay bëgg di firi baat yi ci baati wolof yi ko mag ñi firi raaxu ñoll la mooy sàngara la dafay màndiloo raaxun luy màndiloo la tagg Seexu Tijaan maanaam mën na la yóbbu ci fanaaw raaxun lu lay màndiloo la loo xam ne dana la màndil ci yàlla mën nga doon jéem a xalaat benn maqaama di ko xaatir te koo xam nga toog ci jotaay boo xam ne Seexu Tijaan lañ fay waxtaanee ay mbiram di ko tëgg mu yéegal la ci maqaamu boobu kon loolu moo la nàndal ci loolu nga doon sàkku waaye toog ci jotaay yu ñuy tëggee Seexu Tijaan dafa lay yóbbul ci ay xam-xam yu foor ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne isa maratum bi riyaadil janna fartoo ngeen romboo ci sardi aljanna yi na ngeen witt ci meññeen yi te dëgg-dëgg bi ci gën a koy mooy waxtaan ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ak di tagg ay mbiram mu ne fa hal li intisaabun min ka yasduqu inna saa faqaari wa ribhi wal muna wassalaaw fa hal lii ndax dana ma neel intisaabun ak askanoo min ka ci yow yasduqu goog dana dëggu inna saa naka loolu faqaari mooy sama puugare wa ribhi mooy sama tono mooy sama bénéfice wal munaa mooy sama mébét wasalaawatu mooy sama mbaax mooy sama yiw mu ne ndax danaa xam ak askanoo ci yow maanaam nga wéralal ma sama silsile ci yow ne jokk naa ci yow direct ndax loolu mën naa koo am comme ni nga xamee ne Seexu Tijaan daan nañ koo wax ne moom sarif la mu doon ko dégg ci ay maamam ak ay baayam ak ay dégg nga ñuy rim silsile ba ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye la ko wóoralal mooy ba ko yonent bi waxee na anta wala di xàqat maanaam silsile bi nga xam ne dañ naan yow sarif nga fekk ko ci téere yi ak say mbind yoo xam ne say maama ko bindoon bokkut ak nag loo xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la ko waxal boppam mu ne man tamit sama askanoo gi am na silsile yu wér yoo xam ne dafay dem ba ca Seexu Tijaan waaye nag bi gën a wér mooy bi nga xam ne yow ci sa bopp yaa ma ko defal ndax danaa xam askanoo googu loolu de mooy sama tiitar loolu mooy sama bénéfice loolu mooy sama mébét loolu mooy sama yiw su ma ko amee am naa lépp te am na ko ndax wax na ko miraaran wa takraaran moo tax mu ne fa sayir layaali jumxatan doona kulfatin fa innaka sultaanun wa mathuka najaawu mu ne fa sayir yan na nga mujjal yan na nga def layaali samay guddi yépp jumxatan muy aljuma mu ne yan na nga ma defal samay guddi yépp mu mujj nekk aljuma doona kulfatin ci lu duut coono fa innaka naka yow Seexu Tijaan sultaanun buur nga wa min ka tukkee na ci yow najaaxul mucc maanaam yow yaay buuru wilaaya sultaanul wilaayati wax na ko xatmul wilaayati sultaanul wilaayati baabun lil wilaayati buur kon chef de l'état la boo xam ne décret yi ci moom lay jógee am na ay pal yoo xam ne
chef de l'état ajuwut muy def élection wala muy diisoo kenn day bind décret rek ne fal naa diw ci poste sàngam wala fali naa diw. moo tax mu ne it maa ngi sakku nga defal ma décret boo xam ne samay guddi yëpp dafay nekk aljuma nga xam ne loolu du nekk coono. xam nga nit dana sakku benn maqaama boo xam ne dañ ko ciy defal ci sart ak ci sabab ne dangay jaar ci sabab bi am sart yi doog a jot ci lii. am na mbir yoo xam ne nag moom yàlla dafa la koy jox rek min fadli ci ngëneel la moo ko neex mu jox la ko. mu ne nag yàlla nga ma ko jox ci jox goo xam ne ci dafa laa neex ndax yow sultaan nga. léegi nag war nañoo xam loolu ban maqaama lay wax juma na nga def samay bés yëpp muy aljuma la yàlla sax la jëfandikoo. moo tax nit ki fa mu nekkee fa xolam bi nekkee ci yàlla képp mbindeef amu ci wàll foofu mu ngi ci jumaatu. fi sa xol bi dajee ci yàlla képp mbindeef du ci dugg foofu yaa ngi ci jumaatu. bés ci aljuma nag dañuy wax am na ci saa boo xam ne boo fa taxawee di ñaan yàlla loo fa ñaan yàlla nangu ko. kon saaxa boobu mooy dafa taxaw ci siru ismul ahsam loo fa bëgg rek yàlla dafa la koy defal. bés la boo xam ne yónent dafa ne bés la bu barkeel boo xam ne ci la yàlla bind aadama ci la ko dugal aljanna ci bés boobu ci la ko nangulee tuub ci bés boobu ci la yowmal xiyaama di taxaw. yowmal xiyaama nag mooy lan ci caarif bi mooy bu bindeef yépp deexee ci sa xol bi jëmm yàlla ji rek daal di taxaw bindeef yi nekk sa xawan saf-safan laa taraa fiihaa iwajan wala amtan. su fekkee ne nag yow mën nga nekk foofu daaye man sarmadan bu boobaa kullu li yaalika jumaatu. yaa ngi dégg parce que laylu la jëfandikoo baatab laylu xiif laylu la ndax dafa lëndëm tartar la. ñàkk lëndëm la tartar la. laylu la ñàkk liggéey lépp am jafe-jafe ak say soxna jafe-jafe ak say njaboot ay noonu yu lay song yooyu yëpp ay laylu lañ. waaye nag su fekkee ne yooyu buñ ñëwee ñoom duñ yegg ci sa xol bi bu boobaa xamal ne yow yaa ngi ci jumaatu. loolu nag maqaama la boo xam ne xaarif billaay bi moom mën na nekk xaal ci moom waaye xutb bi moom maqaama lay doon ci moom. waaw mën nga nekk ay jamono yoo xam ne yow kullu la yaalika jumhatun waaye du sax. waaye nag bu fekkee xutbu la moom kullu la yaalihi jumha dafay sax ci moom. moo tax Ibnul Farid doon wax ne walaw xatarat li fi siwaaka iradatun xakamtu bi riddati. su fekkoon ne rot na ci sama xol bi leneen lu dul yow yàlla rek damay àttee sama bopp ne ci ñi nga xam ne dañoo génn ci diini ci laa bokk. moo tax su fekkee ne xol bi leneen lu dul yàlla du ci rot rek bu boobaa kooku kullu layaalihi jumhat doona kulfatin fa innaka sultaanun wa minka najaaw. bàyyi ne fa lii fii ka sawqun naaruhu law tajammaat xalayha buhóorun maa tufi wa riyaa. bàyyi ne fa lii neel na ma fii ka ci yow Seexu Tijaan sawqun cofeel bëggeel goo xam ne naaruhu safaraam law tajammaat su dajee woon xalayha ci kawam buhóoru géej wa riyaaw ak ngelaw yi maa tufi du fay. bàyyi ne am naa safarawu mbëggeel ci yow wuy tàkk ci sama xol bi buñ jëloon géej gi sotti ko ci ngelaw yépp ñu viisi ko ci du sax safara woowu fay. safarawu mbëggeel googu kooku naarullahil muqaddala allati tataliu ala al afida. bàyyi ne laxallahu man yulfa li haadika taarixan sa yaxsaahu min haasa sudoodi aljunaaw min haasa sudoodi aljunaaw. mu ne laxallaahu yàlla xalang na rëbb na man koo xam ne yulfa des na ko fekk taarixan muy aji sànni li xaxadika ci sa kóllëre. koo xam ne dafa kóllëranteeg yow te jël sa wirde ba pare daal di ko bàyyi kooku yàlla mbugal na ko ndax sa yax saahu dana ko muur dana ko xaraf dana ko dugg aljunaahu bakkaar min haasa sudóodi ci sababa dëddu googu mu dëddu.
sa kóllëre sa yox saawu dana ko xaraf dana ko muur aljunaahu bàkkaar yi min haasa sudóodi ci dëdd googu mu dëdd sababu dëdd googu mu dëddu sa kóllëre bàyyi ko ci la ko bàkkaar yi duggee nag muur ko ba jóbbu ko ci mbugalam yàlla ndax tarixa du dara lu dul astaghfirullah ak salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah boo ko bàyyee nag foo jëm loo xam ne bi nga ko daan def dafa la daan fóot ci ay bàkkaar boo bàyyee li la doon fóot ci ay bàkkaar kon yow bàkkaar yi bu ñëwee da ngay gën di tilim rek te nit ki tilimuk ay bàkkaaram moo koy yóbbu ci mbugalum yàlla ndax Baay dafa wax ne wal xuyóodu sunoo bi tënk yi nga xam ne moo tënk nit ñi mooy bàkkaar yi rek bu bàkkaar yi amutoon benn tënk du am kon nag li nga xam ne dafa la doon tëkkale ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy salaatu ala nabi nga bàyyi ko li nga xam ne moo doon tëkkale sa ruuxu gi ci yàlla muy laa ilaha illallah nga bàyyi ko foo jëm moo tax jàpp wir de bàyyi ko wala sàgganee ko yépp benn baaxu ci yàlla noonu ci yàlla musal moo tax mu ne yàlla xalak na képp koo xam ne dafay sànni kóllëre yi Seexu Tijaan ndax bu boobaa sa yox saw min haasa sudóodi junaaw xuyóodu sunoo bu de bàkkaar yi de mooy tënk yi kon nag yàlla effacé lu suñuy bàkkaar bu ñu mën a tikkeeku waaw Baay wax na ay yu bari yoo xam ne dafay fara ay bàkkaar waaye daal bokk na ci bu am solo bu ñuy wax salaatu tasbih waaw yonent bi moo ko jàngal baayam Abbas mu ne ko sa bàkkaar yi buñ bëri woon ba yem ni duusi géej gi sax waggi géej gi niñ bëree ni ñuy paw pawe bu fekkoon ne dangaa bëri ay bàkkaar ba yem noonu boo ko defee bàkkaar yëpp dañuy wàcc te salaatu tasbih dafa waxuma la effacé gi muy effacé bàkkaar sax mais dafa neex waaw ku ko mos xam ko di ko faral di def da ngay yëg ci sa xol bi da ngay dem bu mu jox la tax mu sikkari neexul si tudd yàlla waaw te yàggut du la jël sax 10 minutes waaw yonent bi mu ne boo ko mënee def ne ko bu mu ko jàngalee dafa ne ko boo ko mënee def chaque jour baax na soo ko mënul ngay fexee di ko def semaine bu nekk benn yoon soo ko mënul nga fexee def ko weer bu nekk benn yoon soo ko mënul nga def ko at bu nekk benn yoon soo ko mënul nga fexee def ko benn yoon ci sa dund gi benn yoon ci sa dund gi waaw waaye daal ku ko mën a saxal moom boo ko mënul def chaque jour semaine bu nekk nga fexe def ko ci benn yoon daal baax na waaw julli la goo xam ne 4 rakka la dangay jàng Faatiha teg ci saaru bu la neex ba pare nga wax subhanallah walhamdulillah wa laa ilaaha illallah wallahu akbar 15 fois doo gëru ko boo rukkee ba wax li nga daan wax ci rukkoo bi comme d'habitude subhaana rabbil asiim wa bihamdi gën caa néew 3 fois boo pare nga loolu nga di wax subhanallah walhamdulillah wa laa ilaaha illallah wallahu akbar 10 fois boo siggee ci rukkoo bi nga wax ko 10 fois boo sujjootee nga wax ko 10 fois nga siggi ci sujjoot bi gannaaw bi nga defee allahumma rabbi xfiri comme ni nga daan defee boo toogee après bu nga toogee noonu nga waxaat ko subhanallah walhamdulillah wa laa ilaaha illallah wallahu akbar 10 fois nga doog a dem sujjooti wax li nga daan wax ci sujjoot bi comme d'habitude boo paree nga wax subhanallah walhamdulillah wa laa ilaaha illallah wallahu akbar 10 fois léegi da au lieu que nga jóg taxaw da ngay toogaat boo toogee nga wax ko 10 fois doog a jóg taxaw indi deuxième rakk bi waaye nga jàngaat Fatiha teg ci saar bi nga man nga wax subhanallah walhamdulillah wa laa ilaaha illallah akbar 15 fois diggante saar bi ak rukkoo bi rek boobu nga koy waxee 15 fois mais yi ci des yëpp 10 la boo rukkooyee nga wax ko 10 fois siggi ci rukkoo bi wax ko 10 sujjoot 10 siggi ci sujjoot bi 10 nga sujjootaat wax ko 10 fois nga jóg toog xam nga am nga yaa ngi ci deuxième rakk bi boo toogee foofu doo taaye danga koy wax 10 fois daal di jóg taxaw benn ca ba mujj ba rek ci ngay sëlmalee waaw ci bu mujj bi rek ci ngay defee taaye nga doog a sëlmal boo limee tasbihaat yi nga def yépp ci biir julli gi danga ko fekk mu nekk 300 tasbih waaw moo tax daal di koy def baax na ku ko mos da nga xam ne neex na lool ku koy mos da nga xam ne neex na lool
asayqi hal li buxyati baada munyati jawaahiru aswaaqin xawaahal janaaxu asayqi yow sama sëriñ xal li ndax neel na ma buxyati sama càkkutéef baada munyati gannaaw samay mébét ndax danaa am samay càkkutéef ci yow càkkutéef yi nga xam ne wax naa ko tudd naa ko bañ xam ko gannaaw samay mébét yi nga xam ne nag ci sama xol bi rek laa ko dëxëñ kenn xamu ko ndax danga ma jox càkkutéef yépp mooy jawaahiru aswaaqin man am naa ay jawhari cofeel sama cofeel dafa dem ba mujj nekkatut matière mais dafa nekk antimatière waaw sama cofeel léegi dem na ba nekk maanaa passé na yëg-yëg jawaahiru aswaaqin xawaaxaa yooyu làq na ko aljanaahu dégg nga wet gi muy xol bi lim ci nama rek mooy ma ngi ci xol bi waaw dégg nga de waxoon na ko ci yonent bi ne sug naa ko bàyyi na jëwaane waaw yonent bi dafa dem ba ci sama ba mu léegi ci sama diggante ñaari wet yi ci la dëkk mooy ci xolam bi la dëkk walastu urajil xayra fii nayli buxyati wa sax six niqaaban raaxal miraaw walastu déet man uraji may yaakaar alxayra keneen ku dul yow Seexu Tijaan fii nayli buxyati ci xam samay càkkutéef sama càkkutéef yi may sàkku ci yàlla sàkkuwuma ko amee fen fu dul ci yow te ci yow kese laa ko yaakaar loolu mooy muridu saadix wa sax six yan na nga dindi niqaaban muuraay yan na nga dégager niqaab mooy muuraay gi nga xam ne moo nekk sama digganteeg yow miin ko ci yow dégg nga de maanaam distance bi dox sama digganteeg dem faas yan nag ma lemal diggante bi yombalal ma yoon bi ba ma mën a ñëw xam naa boobu demagul bu sax siix niqaaban ma ñëw nag mën a jàkkaarloog sa rawdo bi nag bu ko defee am ci ay tëbb yoo xam ne tëbbuy teew la niqaaban min ka su ko defee de loolu su ma ko amee raaxa dana bég almiraawu aji bég ji waaw xam ne boobaa danaa kontaan ci loolu torop su ma ko amee mu ne xalaa ahmadin wal ali summa sihaabihi salaatun wa taslimun ilayhi yuraaw ala ahmadin yàlla nekk ci ahmad yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wal ali ak ñooñam suma saabi ak saabam salaatun julli wa taslimun ak sëlmal julli goo xam ne yuraahu dana teey ilayhi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin yaakaar naa foofu la kii bi yam xasida boobu foofu la waaw moom ay xasidaam moom taalifam du na xadee firi lool waaw ndax dafa jëkku arab xam tamit ñooñ jamono waaw moo tax daal yal na yàlla def tawfiq yàlla faj aajo yi yàlla saafara jàngoro yàlla teggi tiisi yàlla def ñu taalibe Seexu Tijaan xaqan waaw Mawlana Seex Ibrahima moo xam ni ni mu bëgg taalibeem mel ko te ñaan na ko yàlla yal na yàlla def ñu mel noonu bila sartin wala sababin ci lu dul benn sart ci lu dul benn sabab xanaa neex na yàlla rek jox nañu ko waaw lépp loo xam ne bàyyi mas ñu koo ñaanal ko taalibe yi ñaanal ko umma islamique bi yépp yal na yàlla jox na ko cër bi gën a kowe ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh